أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal nahwu wal i'rab wala nga ne grammaire arabe ala kulli hal loolu boo ko déggee di nga xam ne kon canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lughatul arabia surtout lu jëm si nahwu ak i'rab kon bu fekkente ne yaa ngi doog a ñëw si canal bi jàppal ne kon canal bi nahwu ak i'rab lañ fiy jàngale kon canal bi sa canal la ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo yi bu ko defee ñeneen mun see jot bu ko defee tamit yàlla bindal la tiyaaba si li nga partager xam-xam bi ala kulli xaal comme nuñ koy faral di ko defee tey nag ñu ngi leen indil baabun badal bunt bu ñuy wax badal nag boo ko bëggee xam mooy lu muy firi mooy weccoo badal moom lu muy firi mooy weccoo al badal maanaahu fi lugha ala iwadu waaw al badal kalima badal lu muy firi si lughatul arabia mooy al iwadu mooy weccoo waaw di nga wax ne taqulu di nga wax istabdaltu kaza bi kaza mooy weccoo naa lii ak lee wa abdaltu kaza min kaza weccoo naa lii ak lee kon badal kalimatu badal moom lu muy firi mooy weccoo waaw léegi nag baabun badal moom lañu fas yéene indi tey badal nag boo ko bëggee xam moom am na wa huwa ala arbaati aqsaamin moom ñeenti pàcc la am waaw moom ñeenti pàcc la am badal am na ñeenti badal waaw am na badal bu ñuy wax al badal kullu min kulli moom lañu fas yéene jàng tey al badal min kulli moom lañu fas yéene jàng buñ si noppee ñu indi yeneen ñett yi kon bu si nekk vidéo lañ koy defal bu si nekk vidéo lañ koy defal pour ngeen mun kaa comprendre bu baax a baax mu bañee dugalante pour leçon yi bañee dugalante ngeen mun kaa comprendre bu baax a baax kon ndànk-ndànk la ñuy def kon badal buñ la waxee ñaata xaaj la am nga neel badal ñeenti xaaj la wa huwa ala arbati aqsaamin badal ñeenti xaaj la bu si njëkk mooy al badal kullu min kulli am na badal bu ñuy wax kullu min kulli badal boo xamante ne dangaa weccoo lépp ak lee lépp nga weccoo waaw badal kullu min kulli boobu la ñuy wax badal kullu min kulli mooy boo xamante ne lépp nga weccoo xam nga jàng nañ si ginnaaw badal lu muy firi mooy weccoo loolu mooy firi kalima badal léegi nag weccoo bi nag am na foo xamante ne lépp ngay weccoo waaw lépp ngay weccoo lu nga yor lépp ngay weccoo ak lee waaw nga exemple bu ndaw rek nga weccoo sa portable bi ak beneen portable wala nga weccoo xaalis bi ak beneen xaalis loolu la ñuy wax weccoo nga lépp waaw kon badal si ñeenti xaaj yi am na badal boo xam badal bu ñuy wax badal kulli min kulli moom lañ fas yéene jàng tey ñaareelu bi mooy badal bu ñuy wax al badalul baadu min kulli badalul baadu min kulli badal boo xamante ne daa am loo si weccoo am lu des waaw weccoo woo lépp daa am loo joxe mu am lu des loolu la ñuy wax badal baadu min kulli dinañ si ñëw si boobu lu mel ni nga ne xafistul qur'an sulusahu mooy xafistu mooy këru naa wala nga ne wattu naa alquran bi gis nga wattu naa alquran bi lépp nga wattu déedéet wattu ma lépp de sulusahu ñetteelam gis nga sulusahu wala nga ne nisfahu déedéet nekkul téere alquran bi yépp mais nisfahu xaaj bi kese moom laak wattu gis nga boo xoolee nisfahu xaaju alquran moom si alquran la bokk gis nga kon bii la ñuy wax badalu al baadu min kulli dinañ si ñëw insha allah rabbi ñetteelu badal bi mooy al badal bu ñuy wax al badalul istimal am na badal bu ñuy wax badalul istimal boobu tamit am na boobu noo koy xamee mooy lu mel ni nga ne ajabat nii jaariyatun xadiisuha gis nga ajabat nii yéem na ma al jaariyatu mooy mbindaan bi yéem na ma du mindaan bi moo ma yéem de déedéet xadiisuha waxtaanam moo ma yéem xadiisuha boo xoolee aljaariyatu xadiisuha boo xoolee xadiisuha moom mooy nekk badal istimal lay nekk lan moo tax mu nekk badal istimal parce que aljaariyatu boo xoolee aljaariyatu mooy nit la bindaan la
mais moom moo denc waxtaan bi, moom moo denc waxtaan bi. nekkul mbindaan bi jëmm ji moom moo la yéem, waaye nag waxtaanam moom moo la yéem. loolu la ñuy wax badalu istimal. dinañ si ñëw incha allah rabbi def si vidéo spécialement. ñeenteel bi badal bu ñuy wax badalul galat. badal boo xamante al galat dangaa juum. exemple nga ne raaytu muhammadan al farasa. raaytu gis naa muhammad ku ñuy wax muhammad. léegi nga juum rek nga ne déedéet al farasa. yow dangaa bëggoon wax ne raaytul farasa, gis naa kii bi, gis naa fas bi. mais nag yow nga ne raaytu muhammad nga juum nga ne raaytu muhammad, te yow dangaa bëggoon wax ne gis naa raaytu faras, gis naa fas mi. léegi nag nga jiital muhammad nga ne raaytu muhammad. déedéet, ndekete yow dangaa juum nga ne al farasa. déedéet, nekkul muhammad al farasa, mooy fas bi moom laa gis. boobu la ñuy wax al galat, al badalu al galat. kon daal si gàttal badal ñeenti xaaj la am. huwa arbatu aqsaamin: badalu kulli min kulli, wa badalu baadu min kulli, wa badalu istimal, wa badalul galat. yooyu yëpp incha allah rabbi nañ si ñëw. tey nag ñu présenté leen badal bu ñuy wax al badalul kullu min kulli. moom la ñuy fas yéene jàng tey. buñ si noppee ñu indi yeneen ñett yi incha allah rabbi ndànk-ndànk bu ngeen ñu toppee si canal bi. kon na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen partagé bu baax a baax vidéo te ngeen aimé ko tamit. waaw loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. kon ñu commencé al badalul kullu min kulli, moom lañ fas yéene jàng tey. léegi fii mu ne la xadara axuuka xasanun. xadara axuuka xasanun. boo koy firi xadara mooy teew na. xadara mooy teew na. axuuka sa mbokk mu góor bi teew na. waaye nag xasanun ku ñuy wax xasan. gis nga xasan turam xasan la. lu mu la bëgg wax foofu mooy xadara ñëw na axuuka sa mbokk mu góor xasanun xasan ku ñuy wax xasan. gis nga xam nga bu yemoon rek si axuuka sax mbokk, mais nag dane xasanun mu daal di tudd turam mu ne ko xasanun ku ñuy wax xasan. wala nga ne xadara axuuka muhammadun, xadara axuuka abdullahi. kon boo xoolee xasanun fii, xasanun bi moom mooy nekk badal si axuuka. moom nga weccoo ak axuuka. xadara axuuka ñëw na sa mbokk mi, waaye nekkul sa mbokk moomu nag boo ko xamul mooy xasanun ku ñuy wax xasan ku ñuy wax xasan moom moo ñëw. léegi badal bi mooy la ñuy wax badal kullu min kulli. yow dangaa jël axuuka kalima axuuka bi nga daal di koy weccoo ak xasanun. boo xoolee axuuk moom mooy xasan moom mooy axuuk. loolu la ñuy wax badal kullu min kulli, moom yépp nga daal di weccoo ak beneen bi. moom la ñuy wax badal kullu min kulli. léegi boo ko iraab xadara da nga naan fi'lul maadi mabni alal fathi. xadara fi'lul maadi mabni alal fathi. axuuka axu moom mooy nekk fa'il marfuun. axu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaa'il xamsa. axu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni alal fathi fi mahallil jarri. lii mooy iraab xadara axuuka. léegi nag xasanun moom mooy nekk badal min axuuka. xasanun moom mooy nekk badal min axuuka wal badal marfuun. kon xasanun moom mooy nekk badal, moom mooy nekk weccoo bi ak axuuka. xasanun moom mooy nekk badal min axuuka wal badal marfuun wa alaamat rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. bii lañu wax xasanun badalul kulli min kulli. wala xadara fi'lul maadi. axuuka moom mooy nekk fa'il marfuun. xasanun moom mooy nekk badal min kulli. boo xoolee fii tamit, boo xoolee xadara axuuka gis nga xasanun la wax xasanun. loo su mën a jàngat mooy almubaddal bi mooy ku ñu weccoo. bu fekkente ne ismu bi dafa rafa mu ne axuuka dafa rafa, xam nga fi danga naan axuuk moom moo nekk fa'il marfuun dafa rafa. kon danga naan badal bi bu ñëwee danga naan xasanun. gis nga xasanun ngay wax xasanun. ngeen bàyyi si xel. fii tamit mu ne la xadara ibrahimu abuuka. xadara mooy teew na ibrahimu ku ñuy wax ibrahimu boobu nag boo ko xamul mooy abuuka mooy sa papa. gis nga xadara ibrahimu abuuka. boo ko iraab xadara moom mooy nekk fi'lul maadi mabni alal fathi. ibrahimu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi.
abuka moom mooy nekk badal min ibrahima moom mooy nekk badal abu badal marfuun wa alaamati raf'ihi al waaw niyaabati an il dammati li annahu min asmaa il xamsa abu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fatihi fi mahalli jarrin boo xoolee fii tamit abuka moom mooy nekk badal si ibrahima parce que da nga ne xadara ibrahima ñëw na ibrahima boobu nag boo ko nga daal di koy wéccoo nga ne ko déedéet abuka ibrahima boo xamante ne abuka moom mooy sa papa xadara ibrahima abuka kon fii tamit boo xool ibrahimu moom moo nekk fa'il marfuun kon badal bi bu ñëwee moom tamit day rafa da nga naan abuka kon day nekk wal badal marfuun ngeen bàyyi si xel kon badal ak mu baddal bi bu nekk bu rafa badal bi bu ñëwee tamit day daal di rafa léegi nag ñu ñëw boo xamante ne bu fekkee dafa nasba mooy dafa nasba bu nasba tamit badal bi day ñëw tamit daal di nasba loolu lay indi si ñaari misaal yi fii mu ne qaabaltu ibrahima abaaka qaabaltu mooy mu tuddati qaabaltu mooy tase naa ibrahima ak ibrahima abaaka sa papa qaabaltu tase naak ibrahima abaaka sa papa fii tamit boo ko irab bi benn la qaabaltu fi'l ak fa'il la moom lañu jàng si ginnaaw qaabala fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'a mutaharrikatin fima huwa kalimatu wahidatin boo pare nga ne wattaa damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafin kon qaabaltu fi'l ak fa'il la ibrahima moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi nee nga ibrahima bin nasbi kon badal bi bu ñëwee da nga naan abaaka moom tamit day daal di nasba kon abaaka moom moo nekk badal min kulli moom moo nekk badal si ibrahima kon abaaka moom moo nekk badal si ibrahima wal badal mansubun waaye da nga naan wa alaamati nasbihi alif niyaabati anil fatha li annahu min asmaa'il xamsa aba mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi gis nga fii da nga ne ibrahima kon da nga naan abaaka parce que asmaa'ul xamsa day boo koy rafa day rafa si waaw lay rafa mu daal di nasba si alif mu daal di jarra si yaay yooyu yëpp nañ ko jàng insha allah rabbi kon qaabaltu da nga naan fi'l fa'il la ibrahima moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun abaaka moom mooy nekk badal si ibrahima wal badal mansubun wa alaamati nasbihi al alif niyaabati an il fatha li annahu min asmaa il xamsa aba mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahallil jarri ngeen bàyyi si xel boo xoolee fii kon ibrahima kon da nga naan abaaka ñaareelu misaal bi fi mu ne ra'aytu axaaka xasanan gis nga ra'aytu mooy gis naa axaaka sa mbokk xasanan xasan ku ñuy wax xasan ra'aytu axaaka xasanan gis nga fii da nga ne xadara axuuka xasanun gis nga badal bi da nga naan xasanun mais fii bu fekkente ne mu badal bi dafa nasba nga ne axaaka kon badal bi bu ñëwee da nga naan xasanan nga bàyyi ci xel boo ko iraab tamit iraab bi benn la ra'aytu fii lak fa'il la comme qaabaltu nuñ ko waxee moom a qaabaltu ra'aytu zahabtu darabtu ñoom ñoo bokk iraab kon ra'aytu fii lak fa'il la axaaka moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi al alif niyaabati anil fatha li annahu min asmaa'il xamsa axaa mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahallil jarri léegi xasanan moom mooy nekk badal si axaaka xasanan moom mooy nekk badal si axaaka wal badal mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi kon boo xoolee ñaari misaal yi ibrahima da nga naan abaaka axaaka nga naan xasanan kon fii badal bi dafa nasb kon mu badal bi bu fekkee ne dafa rafa badal bi day rafa mu ne xasanun bu ne axuuka da nga naan xasanun ibrahimu da nga naan abuuka boo ne ibrahima bin nasbi da nga naan abaaka boo ne axaaka da nga naan xasanan kon badal bi moom day topp rek si mu badal bi bu rafaa mu rafa bu nasba mu nasba bu jarra mu jarra ngeen bàyyi ci xel comme naatu nu muy toppee man uutam yeneen ñaari misaal yu mujj yi mooy bu fekkente dafa jarra tamit mu badal bi bu fekkente dafa jarra badal bi bu ñëwee day daal di jarra nga ne zahabtu ila axiika
xasanin gis nga fii da nga ne xasanun fii nga ne xasanan fii nga ne xasanin gis nga badal bi moom day topp rek si mu baddal bi bu rafaa mu rafa bu nasba bu jarra mu jarra fii da nga ne axiika kon da nga naan xasanin zahabtu mooy dem naa ila axiika sa mbokk mi xasanin ku ñu wax xasan boo ko iraab zahabtu filoog fa'il la comme qaabaltu ra'aytu waaw zahabtu filoog fa'il la ila xarfu jarrin axiika moom mooy nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi alyaay wa alaamati jarri alyaay niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa axi mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahallil jarri léegi xasanin moom mooy nekk badal si axiika xasanin moom mooy nekk badal si axiika wal badal majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi gis nga boo xoolee fii da nga ne xasanin kon badal bi day topp mu baddal bi misaal bu mujj bi mu ne marratu bi axiika xasanin marratu mooy romb naa bi axiika sa mbokk mu góor mi xasanin ku ñu wax xasan gis nga romb naa xasanin sa mbokk xasan romb naa ko boo xoolee xasan moom mooy nekk badal si axiika marratu filoog fa'il la bi axiika al baa harfu jarrin axiika moom mooy nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi al yaay niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa axi mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni alal fathi fi mahallil jarri léegi xasanin moom mooy nekk badal si axiika wal badal majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon lii la ñuy wax badal al kullu min kulli nga xam ne dangaa weccoo lépp moom la ñuy wax al badal kullu min kulli lii lañ leen indiloon tey mooy al badal kullu min kulli ngeen comprendre badal kullu min kulli daal wa yusamma tamit badalul mutaabiq dinañ ko wax tamit badal al mutaabiq am ñu koy woowee badal kullu min kulli am na ñu koy woowee tamit badal al mutaabiq noo koy xamee daal an yakunu al badal aynal mubaddali minhu mooy noo koy xamee daal mooy badal bi moom mooy nekk aynul mubaddal badal bi moom mooy nekk mubaddal bi waaw badal bi si boppam moom mooy nekk mubaddal bi gis nga fi dane xadara axuuka xasanun boo xoolee xasanun moom moo nekk axuuka salaam benn nit bi la kenn ki la xadara da nga ne xadara teew na axuuka sa mbokk mu góor kooku nag mooy xasanun mooy mu daal di indi tur bi mu ne xasan mooy xasan gis nga sa mbokk mu góor bi ñëw na kooku boo ko xamul mooy xasan kon mbokk mu góor bi moom mooy xasan moom mooy mbokk mu góor bi nga daal di koy weccoo tur bi nga weccoo ak axuuka loolu la ñuy wax badal al kullu min kulli ngeen bàyyi sa xel bu baax a baax bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indi badal baadu min kulli incha allah rabbi kon haaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu